auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonantaam ba seydina muhammad salallaahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa deful àdduna ak alaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di siyaar baax a baax. ñuy wax nag ne tey dañuy fas yéene waxtaan ci wàllu faj mi nag tey hémorragie la ñuy waxtaane. ñoo ngi siyaar mbooleem abonné yëpp nag di leen ñaanal gudd fan wér xéwal yaa deful àdduna ak alaaxira di leen siyaar bu baax nag ci weeru safar bi ñu dugg ci weeru magal muy mbégte ci noonu lool nag. kon hémorroïde la ñuy waxtaane tey. hémorroïde nag daanaka boo xoolee téeméeri nit yoo jël juróom-ñeent fukk ya am nañ ko. téeméeri nit yoo jël juróom-ñeent fukk ya am nañ hémorroïde moo xam interne moo xam externe la moo xam bi ne ci biir moo xam bi ne ci biti lañ koy wax. hémorroïde nag day jàpp nit ki symptômes yi mi waral ci nit ki laay joxe ba pare day jàpp nit ki di fas aw yaramam di ko jeexal dañ koo xam bu fekkee ne am aw yaram la da koy jeexal da ngay gis koo xam tamit da koy wol mu am yaram. hémorroïde nag day tàngal aw yaram dañ koo xam ni bu saw yaram di tàng jër dañ koo xam aw yaram day koy tàngal jër ak boole kook di seere lu bare di seere ak biir boo xam day ballonné di jooy ba nga jàpp na sax ki nga dina mu ko yëg. yooyu yëpp nag symptôme hémorroïde la. hémorroïde tamit day jàpp ndigg di ko metti jëm si ci bëti boom yi di la taayeeloo boo tëddee pour nga jóg fajar gi rek problème lay doon say yax yi yëpp di metti. day jàpp tamit ay bët di xawal la nëmal ay bët. day diis bopp bi diis gann ba du mën dara boole kooku nag sa xol bi sa wetu xol bi di tëf tëfi rek di tëb. ko dee tamit am na ñoo xam ne da leen yóbbe ay xalaat ñu xalaat rek. yooyu yëpp ci symptôme bu hémorroïde la. boole kooku suufu tànk ak suufu tànk yi fi ngay teg ci sa tànk yi sa ndëgguy tànk yi di tànk jër dañ ko ñoo xam day jàpp seen tànk di ko metti di crampe. yooyu yëpp symptôme hémorroïde la. kon hémorroïde muy lu doy waar te mën a yàgg ci nit ki nag lool ndax lii tax mu yàgg ci nit ki day jaxasoo ak ndoxu siti. am na borom xam ne sax ndoxu siti moo koy jur te hémorroïde mën naa dund ak nit ki lu yàgg ayat mu door a manifesté borom di ko door a xam. par exemple nga am 20 ans wala 15 ans am ko léegi muy dund ak yow nga dem ba am 35 ans wala 40 ans mu door a manifesté wu ci yaram nga door a commencé faj. fekk boobu diir ba mu ci nekkoon yàgg na. diir bi ngay faj nag léegi rek boo taayee rek faj mi du baax ndax hémorroïde moom fajam mën naa diire moom ndox si teyam mën naa diire ci faj mi lool. mën naa dem 6 mois mën naa dem 3 mois kenn ku nekk na koy traité nag waaye daal xam naa daal moom du yomb daal moom du faw mu diire daal moom faj mi ci ni ma ko mën a waxe. ba tey hémorroïde tamit nag am na ñoo xam te dañ koy donnante c'est héréditaire feebaru ndono am na ci waaye am na ñoo xam tamit ni ñuy lekkee moo leen koy jox. koo xam ne nii da ngay xool di lekk pat lu mel ni mburu ay macaroni ay vermicelle bëgg ko ay spaghetti yooyu day favoriser hémorroïde ndax hémorroïde moom seere rek mooy conséquence bu gën ba mag ak metti yaram bi day mettew yaram lool nag moom. te yooyu ku amee hémorroïde da nga ko war a moytandiku. pat da nga ko war a moytandiku da nga war a moytandiku café da nga war a moytandiku soow da nga war a moytandiku gerte gu ñurut même yàpp da nga ko war a moytandiku war a koy lekk lu bari hémorroïde yooyu yëpp bukk
hémorroïde nag ñii dañ koy doon ñii ni ñuy lekkee moo baaxut moo tax ñu koy am te Sénégalais yi moom 90% yi ni ñuy lekk liñ doon ni baaxut xamoo lekk nga war a lekk bu rees lekkoo mu rees nga tegaat ci geneen lekk yooyu yëpp bu la indi hémorroïde nag mooy jàngoro joo xam daal lawoon na lool ci biir réew mi ndax dana seere nit biiram dana jooy yaram dana tàng jër boole ko nag bu lekkee tamit sax du gaaw a rees bu lekkee hémorroïde dem bu andi reflux gastrique bu lekkee doo gaaw a rees bu la doo dem ba da ngay dem bu doo bëgg lekk sax te da ngay gis ko xam ne dañu amaan yaram nga gis ko léegi muy jeex tuuti ñu naan li muy lu ko dal li muy lu ko dal bu fekk hémorroïde boobu rek moo ko dal bi ne ci biir day fas biir waaye yu mu ci mën doon daal boo joxee la garab bi may bëgg a wax ni suñ borom mën na la ko saafaraal ci kartanam waaye ñu moytandiku nag ndax jàngoro moom la koy favoriser moytandiku moo gën boo koy moytandiku rek xam ni ngay lekk tamit rek suñ borom mën na la cee musal hémorroïde nag yow mi ko amee demal nga wut sungufu fayaar nga wutaat sungufu njàndam nga bu ne nga tibb ci kudd bu ndaw ñu tolloo ñoom ñaar fayaar bi kudd bu ndaw njàndam bi kudd bu ndaw nga def ci sa kaas tàngal ndoxam tàng nga sotti ci yëngal ba mu jaxasoo nga bàyyi ba mu teey nga segg koom set wicc nga naan ko suba ak ngoon boo ndekkee boo reeree bu dee hémorroïde bi ne ci biir rek ci kàttan suñ borom loolu mën na koo saafara bu dee benn bi la muy bi génn ci suuf demal nga wut salaan moo xam reen bi ngoon moo xam bant bi nga jël ko felet ko bam sew moom banti salaan yooyu nga def ko ci siwo boo xam ni mën nga ciy toog comme siwo 5 litres yi baax na waaye daal ndab loo xam ne rek mën nga cee toog waaye ni nga koy defee nag mooy da ngay tàngal na moom tàng nga sotti ko ci biir nga xaar ba ci ñi mu yee toog nga toog ci kooku bu dee hémorroïde bu génn rek la ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da koy delloo da ngay jël salaan nga def ko ci siwo 5 litres wala lu mën a fere mu daal loo xam mën nga cee toog nga tàngal na moom tàng nga sotti ci bàyyi nag ba say nga ñime cee toog ci kàttan suñu borom kooku hémorroïde bu mën doon bu mu génn garaaw bi da koy delloo kon ñaar yooyu fayaar bi ak njàndam bi benn kudd bu ndaw bu nekk ci kudd bu ndaw mooy saafara hémorroïde interne bi ne ci biir bi ci desaat nga xam ne mooy bi génn ci suuf mu ñu ko wax externe boobu comme ni ma ko wax ci salaan boobu ngay jëm wut banti salaan nga lelli ko moom njooy mi génn nga tàngal nga def ci siwo tàngal na moom tàng nga sotti ko ci même xob yi sax bu la neexee du nga xobi salaan yi tàngal na moom nga def ko ci siwo bi nga tàngal na moom tàng nga sotti ci nga bàyyi ba ñi mi cee toog nga ciy toog ci kàttanu suñu borom kooku boo ko defee lu yàgg rek hémorroïde bi day dem delluwaat kon hémorroïde nag daanaka ñu ko am bari na ñu koy jàmbat bari na daa metti yaram bi muy metti yaram rek moo tax muy coono daa mën a sonal nii rek mën na dund ak nit ki nag ay ati at lu yàgg ci moom dañ ko am la koy faj sax ba yaakaar nga duutu wér te jàngoro bu suñ borom bind nag te du wér amut yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xaddis ne li kulli daa in dawa illa saam feebaru dee rek moo du wér waaye feebar bu ne ci nit rek suñ borom mën na ko wéral kon nag loolu lañ leen andiloon te ji ci hémorroïde interne ak externe ñu xam nag ni ñuy lekke bu baax a baax ndax lekkin yi def ci am solo di jël mburu lekk di jël vermicelle dëkk ko di ko lekke wala spaghetti si dëkk di ko lekke mu lay seere te seere boobu nag mooy dem mu nga xam ne da nga dem toilette boo demee rek boo toogee demee ngelaw rek ngay génne daanaka doo dem toilette normal dañ ko xam dinaa damay dem 5 jours du ma dem toilette loolu mar day daal te bu yàggee day jur yeneen feebar yu bokkut ak
yooyu nekk ci biir nga gis ko xam day toog 3 jours ne du ma dem toilette te fekk hémorroïde moo koy def loolu kon hémorroïde lu doy waar la